te ndaw si fekk magam ji muy nelaw mu filmé taat yi gel baa ngi nii kii moo filmé woon taat ya tey nag moom laa yore kaawam moom duma ko baal dama koy dugal directement moom jurul muy dugg déedéet damay dem Adama et Eva gis ngeen ni muy baaraamee boppam bay saw ngeen gis data bi ak physique bi mu yor duma ko baal mag gi la fekk muy nelaw mu jël téléphone am waa ji di wax ak waa ji téléphone waa ji ne ko koo tëddal mu ne ko sama mag sama sœur mu ne ko ñoril taat yi nga foto ko nga filmé ko nga yónnee ma yónnee la xaalis mu dem ñori taatu ndaw si yónnee ko vidéo bu yegg si woon ci man ma baaloon ndaw si léegi moom tey laa yor ay taatam kii moo ko doon wane kii moo ko doon filmé kii nag maa ngi ay vidéo am tey dama koy wane direct moom jëru muy woote moom direct lay génn moom direct jëru mu may woo moom soxlawuma ko ñii rek ñoo war a woote Zoda ak Khady Balde kii jëru muy woote kii gratuit la kii dama leen di wax ne leen connecté leen fee ngeen ñëw ma wan leen vidéo yi kii jëru muy woote moom ndaw si li mu defoon moo bon jël ay taatu magam ñori ko filmé ko tey nag moom mooy kaawam tey moom kaawam la ndaw saa ngi nii kii moom kenn du ko baal kii joru muy woote déggoo leen ma de gars yi déggoo leen ma de ndaw si nga xamante si nii moom moo doon wax ak waa ji appel vidéo waa ji ne ko koo tëddal mu ne ko sama sœur kaa boobu noonu xam ngeen ko Adamo kaa bu mu katt turu ndeyam kaa mi ngi seen mémoire yi lëf lu ne jàll na fii bu marron beeg bu xees beeg bu ndaw beeg bu verte beeg drapeau Mali beeg Ziguinchor beeg Tambacounda beeg Casamance ak Kédougou lëf lu ne jaar na fi data bu ma kaa jàpp ngeen ko à côté mémorise ko xam ban façon lëf la data bi ma dugaloon te naan salaamaaleykum gars yi kii Aïcha moo fekk sœur bi muy nelaw di wax ak waa ji appel vidéo waa ji ne ko koo tëddal mu ne ko sama sœur mu ne ko ñoril taat yi nga vidéo ko yónnee ma ko ma may la xaalis mu def loolu léegi ndaw si tey ay vidéo moom moo génn ki dëkk ki Yoof ay vidéo moom moo fuité moom nag duma ko baal maay baale kattuma ko tuunu data ndayam baal dama koy wane directement leer na Big Boss maa ngi lay ziar bu baax ah di ziar ñëpp ñiy seetaan on est à 5300 personnes 5000 partagé leen live bi na gën a dem 5003 naa yegg 6000 naa yegg 6000 mu gaaw 6000 personnes mu gaaw ñu commencé kaay yi woo ñoom Khady après ñu dem fële connecté Dakar seen ndey 6000 mu gaaw na gaaw gars yi 6000 personnes mu gaaw 6000 amuñu temps aca na gaaw ñu commencé appel yi daw ah 6000 personnes dans 5 minutes dans 5 minutes 6000 personnes sinon dañuy kat nday live bi 5 minutes nag laa wax 1h35 moo jot 36 37 38 39 50 kaay yi day arrêté minuit 50 Sénégal 1h du matin Europe 6000 personnes wala ñu arrêté live bi ok na gaaw 6000 mu gaaw 6000 personnes man yàkkamtiwuma de man maa yore kaay yi te maay modifié yàkkamtiwuma 6000 personnes ci kaw yaa ngi dégg après léegi ñu commencé woote appel yi matul 6000 personnes ku ne dem sa yoon ok temps bi c'est réglé dem na temps bi départ na de ma ne ko temps amul non man ñiy génn lijjantiwuma leen de man maay kaakaa bi te damaa réew ba tey yaa ngi dégg dans 5 minutes amuñu 6000 personnes ku ne dem tëddi yaa ngi dégg data yi am temps data yi mën a nelaw man ma mën a nelaw 5 minutes nag laa jàpp temps bi 5 minutes waaw man lijjantiwuma kuy génn ak ku génn loolu sama yónne wu ci waaw en tout cas daal 5 minutes temps bi si départ na 36 moo jot 36 37 38 39 40 non man mënatuma compter 36 ñaata ci tegu ci 36 xaaral 36 non 37 38 39 ah 40 la non 37 38 39 40 xaaral 39 xaaral 37 1h37
38 39 30 40 41 41 voilà 41 mooy 5 minutes ok 40 41 la live bi di dagg 5 minutes 41 lay live bi di dagg nag 41 dégg ngeen ok c'est parti 38 39 40 41 42 43 lay wax 43 live bi day dagg pour mu mat 5000 personnes na gaaw top c'est parti dem na temps bi dem na de temps bi dem na non temps bi dem na loolu man li jën temps bi dem na top c'est parti jeex na amatul werante temps bi dem na 43 laa waxoon de man 43 waaw temps bi jeex na non wàcc na benn de 4 minutes moo ci des 4 minutes ça reste 4 minutes 4 minutes moo des si pour matu 6000 personnes 4 minutes moo ci des 4 minutes moo ci des 4 minutes chaque minute damay wàññi benn 4 minutes moo ci des ah 50 la non 4 minutes moo ci des waaw 4 minutes moo ci des noonu la 4 minutes moo des si temps bi ok ça reste 4 minutes sa waay gars yi du ma yokk du ma wàññi nag du ma yokk du ma wàññi 4 minutes moo ci des amul yokk amul wàññi cottu ndayam nag 4 minutes moo ci des ça reste 4 minutes 4 minutes moo des si temps bi 4 minutes dans 4 minutes war ngeen a nekk 6000 personnes ci kaw dans 4 minutes Adamo Capo boss day négri 3 minutes moo ci des dans 3 minutes war ngeen a nekk 6000 personnes ci kaw 3 minutes dans 3 minutes ok dans 3 minutes dans 3 minutes 3 moo ci des 3 dans 3 minutes 6000 personnes ci kaw dans 3 minutes aja nag gaaw 3 minutes nag laa wax 3 moo ci des 3 benn minute bu wàccee mu des 2 3 minutes allez na gaaw dans 3 minutes 3 benn buy wàcc mu kat ndeyam des 2 na gaaw allez dans 3 minutes aja bu gaaw 2 minutes moo ci des 2 minutes ñu xool ndax gars yi dinañ mat 6000 personnes 2 minutes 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 ana ñu naan dina ko mat ak du ko mat xanaa yéen xamu leen Capo wala da ngeen di laajte kan mooy Adamo ñiy wax naan dina ko mat ak du ko mat xanaa ñooñu xamuñu kan mooy boss des négri wala da ngeen koy dégg rek man damaa yaakaar ne yéen Adamo xanaa yéen da ngeen koy dégg nii rek xamu leen koy Adamo xanaa yéen ba tey mënu leen a xam kan mooy boss l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur l'enfant bien préparé sponsorisé par sa famille ba tey xamu leen mooy kan ñi naan dina ko mat ak du ko mat ñii di génn di daw ñii di dugg xanaa yéen xamu leen kan mooy Capo xanaa yéen xamu leen kan mooy boss man loolu laay laajte ndax yéen xam ngeen boss day négri est-ce que xam ngeen Adamo bu baax wala da ngeen koy dégg nii rek ba tey yéen mënu leen a fexe xam kan mooy Adamo ba tey nii mënu leen a xam kan mooy boss day négri non yéen ay dof ngeen nag yéen ba ngeen ma dalee suivre ba tey mënu leen a xam kuy Adamo jéem leen a xam kan mooy Capo kan mooy boss day négri da ngeen di xam kan mooy Adamo acca ñu dem
allo allo. Khady yaa ngi si jàmm. allo. Khady yow laay waxal de boo fi nekkee di kii damay kat nday vidéo yi de man awuma temps de. damaa war a woo ñu bëri doo jóg nga wax looy def nii bu ma yebaa yow. ñii seetaan live bi nan wàññi tuulu ndayam. acca waxal kaa bi nu mu demee. dafa am ki ma doon génnal. waaw. yaa ngi may déglu bu baax. yaa ngi fi commencé di wax ne dafa am koo doon génnal fen nga fi xam naa ni mu demee de man maa la koy laajaat fen nga mooy katt naa nday vidéo yi comme ni may def ñeneen ñi c'est d'accord on est d'accord. waaw kon looy katt ndayam di dul naan daa am koo doon génnal doo ñëw ci kaa bi nga ne nit moo ma teg dil ne ma nangam wax ni mu demee looy dul naan daa am ko ma doon génnal booy fen may katt nday vidéo yi yow laay déglu. waaw man maa filmé sama bopp envoyé ko. non dama bëgg nga ñëwal ma point par point ci kaa bi fen nga mooy daqaar naa nday vidéo yi boo ma xamul nga laajte ma man aw ma lu may ragal sama àdduna man xam nga loolu sax demal. daf ma woon moom man maa ko ne allo. yow rek laay déglu. dafa waxoon daf may jox 100 francs ma vidéo sama bopp ma yónnee ko après mu jox ma xaalis bi. li ngay expliqué dafa cere torop comprendre lu ma bu baax yow yaa soxla woon 100 000 francs yow bind nga ma ko mais da ngaa soxla woon 100 000 francs da ngaa amoon soxla ban soxla nga amoon ci 100 000 francs. man sama yaay moo feebaroon. ah sa yaay feebaroon nga war koo faj. ku jóg ne sama yaay daa feebaroon ma envoyé sama lëf ñu yónnee la 100 000 yéen gars yi est-ce que ñiy wér nañ sa yaay amul mbokk. non dama ne ndax sa yaay amul ay mbokk. sama yaay am na ay mbokk. waa léegi bul fenal sa yaay doona yow yaa soxla woon 100 000 francs. waaw. ñëwal ma ci cas bi A ba Z yow laay déglu amaan nga chance 3 minutes. maa soxla woon xaalis bi. dama ne la nga ñëwal ma ci A ba Z fan nga xamanteeg waa ji Facebook ngeen xamante. waaw. ok léegi nan la demee ak waa ji lu mu tudd jigéen la wala góor parce que ñii jigéen ñoo ne ni ndax ñii góor. góor la. ok waa léegi nettali nu mu demee. dama ko joxoon sama numéro. après mu envoyé ma ñuy waxtaan man ak moom ci WhatsApp bi ma ne ko damaa soxla xaalis mu ne ma ñaata ma ne ko 100 000 mu ne ma léegi damay vidéo sama bopp ma envoyé ko ma def loolu ma envoyé ko noonu la demee. léegi nag dalaa yónnee 100 000. déedéet yónneewu ma. dalaa nax. waaw. ok léegi ba mu la naxee après dalaa yónneewaat vidéo yi naan la boo ma yónneewul nangam ma publier ko. waaw. ok léegi yow yaa ngi may dégg. waaw. léegi yow 100 000 francs loo ko doon doyee. dafa am lu ma bëggoon a jënd. loo bëggoon a jënd. yére. ah yére nga doon doyee 100 000 yére jar na envoyé sa data. déedéet damaa juum. am na ñoo xam ne boo leen ñaanoon 100 000 francs ñu may la ko man de boo ma ko ñaanoon ma may la ko. damaa juum moo tax baal ma. léegi lan moo tax nga may fen naan ma sa yaay feebaroon. baal ma damaa juum. ah yow xam naa xamu ne Adamo kenn du ko fen. baal ma du amaat. ah. du amaat baal ma.
léegi yére tax na nga envoyé sa data ak di baaraam sa bopp di toog ci douche bi yow ni nga mel ak ni nga rafetee góor mën na laa yéene lu ne xoolal ni nga rafetee xoolal ni nga rafetee sa rafetaay ma ak ni nga mel góor mën na laa yéene lu ne wala xamoo loolu xool leen ko. soo leen jógee envoyé seen data yi bu leen waxee ngeen di fen man bëgguma kuy fen man boo fenee rek damay publier sa lëfal nday wala xamoo loolu. waaw baal ma ngir yàlla. baal ma du amaat ngir yàlla ak yeneen tamit. baal ma rek dafa ngir yàlla ak yeneen tamit du amaat. léegi beneen yoon boo soxlaatee nooy def. dama ko defaat. ah. dama ko defaat. non boo soxlaatee xaalis nooy def tey ji yow bu ma la waxoon tey ji envoyé ma sa data bi ma may la 100 000 loo may tontu. duma nangu. baal ma rek dama juum du amaat. ngir yàlla ak yeneen bi rek baal ma. baal ma ngir yàlla du amaat. baal ma. baal ma ngir yàlla. xaaral. dootoo ko defate. duma ko defati. léegi beneen yoon boo ko defatee nu muy demee. boo bëggee ak dañ ko publier ngir yàlla baal ma du amaat. lan moo tax sa téléphone bi di riir mel ne ku manqué gasoil. sa téléphone bi lu muy riir. dama tiit rek. baal ma rek du amaat. léegi waxal ku ma laajati lëf damay saaga ndeyam. waxal léegi ku ma laajati lëf damay saaga ndeyam. ku ma laajati lëf dinaa saaga ndeyam. beneen yoon bu ma la gisee nga envoyé waxuma la lëf de cité wala silib rek ci live bi nga ñëw leer na. waaw. bu mu ñaar dégg nga. waaw du ñaaraat. ok demal tëddi. buddil. doomu xaj. non dama kaa xaw a yërëm de naru ma ko woon a baal mais dama kaa xaw a yërëm comprendre nga dama kaa xaw a yërëm genn lépp
loolu ci dugal ay dugal yére jënd yére dafa jar ngay envoyé sa data jënd yére jarul ngay envoyé sa lëf man baax naa de bari naa yërmande torop mais damaa sonn chaque jour yenn kaa yi ak man ku may fen laa gën a bañ léegi laa lañ koy wax fen li ma lay laaj maa la ko gën a xam ndax man information yëpp lay téye boo gisee ma lay woo ci live bi damay xool ndax duulkat nga wala doo duulkat gis nga li daloon kële man boo feenee rek damay énervé mais moom jéggal naa ko mais nan jàll ci yeneen yi Sora ban numéro laa ko mën a jotee moom damay ñëw rek publier de su ma la jotul waaye kapoo nag bàyyi jégalal booy bi nag boobu léegi booy baa ngi saako nag Maria wol ma Sora ba xam ni ko jot soo ko jotul ma kat nday vidéo yi aw ma temps wowal leen ma Sora bu ngeen ko jotul ma kat nday vidéo